maa ngi muslu yàlla ci seytaani di tudd turam bu mat bi moom buur bi di ko sant cant gi mu yellool di ñaan mu jullil ñi ci yonent bi kem dayoom fa moom julli googu ñu def ko ñaan mu ñeel képp ku xàll la yoon wi jëm ci yoonu dëgg wi def ko ñaan mu ñeel waajur yi jiitu yërmande ak njéggal ci ñoom ñi fiy dund wér-gu-yaram ak gudd fan maa ngi nuyoo boo xam ne dafa ëmb jàmm yërmande ak barke di ñaan yàlla def ko ci ñun di gaaral kàddu du sànni kàddu mooy mag mu toog wax lu ko neex teg ko fu mu ko neex bu yeggee ci ndaw li mu déggee ko nu mu ko neexee waaye gaaral kàddu mooy wax ju tegu ci xam-xam ànd ak yar te neex lool ci xol bu am tawfiix waaye naqari lool ci xol bu amul tawfiix bokkul ci màndu balaa nit di ŋàng nga weddi waaye bokk na ci màndu nga xool la mu wax bu ko alquran weddee nga weddi bu ko science weddee nga weddi waaye boo amul lu ko weddi neel neexuma waaye d'accord naa ci li ma bëgg a wax mooy du sax damay sant yàlla waaye su fekkee ne danga wax lu ñëwagul ñu dem ba yegg ca la nga wax amee noonu li la war mooy wàcce sa bopp te xam ne yàlla suturaal na la waaye sagal na la te sag googu ak sutura googu du loo ko lebal du lum la gàddul waaye coobareem la damay répéter rekk ne képp ku toog palaasu yàlla wala nga taxaw palaasu yàlla boo waxee dëgg dangay fen boo waxul dëgg dangay fen ndax allahu ahadun allahu samadun lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun loolu mooy dëgg musuma wax ne man maay tax Macky Sall la gañe ndax man dama amul carte sa bay wote musuma wax ne ci barkeb sëriñ diw la Macky Sall di gañe ndax sëriñ ba jaamab yàlla la séqut ak yàlla lu may jéggalu ko ak ñaan ko jégalu ko yàlla jégal ko boppam kon duma toog ubbi suma dara naan waxoon naa ko xamoon naa ko li ma waxoon démb ak tey changé wu ma ci virgule duma ci yokk virgule ndax wax ja day dëgg te dëgg dafay mët dëgg du wàññeeku du tuuti du oyof dafay doon dëgg rek mbaa mu doon fen moo tax ci réewum sharia ku ne anal xaq den lay rey boo ne may dëgg rek den lay rey ndax allahu huwa al xaq li ma waxoon démb ak keroog dama bëgg ngeen bàyyi xel même yére bi ma soloon di wax ne maa ngi waat ci yàlla di seedaloo jaami yàlla yi ne Benno Bokk Yaakaar mooy ëpp majorité ci assemblée nationale bi ñu jëm le 31 même mbubb laa demee Pape Diouf muy musique may fecc di ko baatare xam nga lu tax ku jàngut jëfewoo juboo sellaloo doo ab sëriñ doo royukaay waaye ku neex yàlla mën na laa jël def lu ko neex ci yow duma sëriñ bëgguma doonub sëriñ bokkuma ci sëriñ gëwma bàyyi ku yàlla bind ci àddina wax ji yàgg naa ko répéter c'est parce que day dëgg ci man dama ko gëm waaye su ma ëppee ak su ma yéesee moom jaamab yàlla la te dogalam mooy ñëw ci man ngëneelam mooy nekk ci man bi muy wax ci alxuraan daf ne wa anal fadlu bi yadillaahi dencut ngëneel ci julli denc ko ci woor denc ko ci dem màkka dencut ko ci xidmatu ci loxoom la ne mu jox ko ku ko neex dama ne yàlla xamal na ma man ak ñu mel ni man wala bokk naa ci ñim xamal ne Benno Bokk Yaakaar mooy gañe loolu du suma ndam du suma puugare bi élection yi amee mu teel lool ñu commencé xoolal leen ma kii mbaa mu ngi nooy xool leen ko mbaa mu ngi nokki seetal leen ma ko fenn ñu dem ba ci guddi gi mu commencé changé ba bëccëg tey xam ngeen ne ñi xam xaybu ak muhaqiquuna yépp wax nañ dëgg na Benno mooy gañe ma yokkal leen ci ñaar yu ñëwagu te ngeen bàyyi ko xel xam nga ci li tegu ci yoon Ousmane Sonko du chef de l'opposition bi mu demee élection présidentielle 3e la jël ci anglais taat la jël moo tax moom mbirum taat rek leen koy tuumaal moo biiral kii moo violé kii xaw ma nag lu tax ba tey néew ma moo def dama ne tuuma ndax fekkewu waaye lim jëloon moom ci anglais mooy taat danga naan first second taat kon Ousmane Sonko moo jël taat ci élection yi mënul nekk chef de l'opposition ci lu logique mais nag ci folklore
mbooloo mi bari na li am mooy chef de l'opposition Ousmane Sonko dina dem ba ci opposition den koy boot di ko yóbbu mais dootut yóbbu benn ñaareel ba Ousmane Sonko réew mii xanaa mu dem nekk Burundi wala feneen mais réew mii moom du fi fon président de la république nopp du ko dégg bët du ko gis ñetteel ba président Macky Sall mii ngeen gis pareegul ci nguur ñi xam biddiw ñi xam rawxaan ñi xam chiffre ñi yëg dogal ci pays bi balaa yegsi ñépp xam nañ ne pareegul ci nguur te su paree ci Sénégal fu ko gën a kawe lay dem loolu maa ngi leen koy bégalee su ma wax nag mën na laa naqari mën naa laa soof mais doo ko weddi teg ko ci xam-xam ak mànd danga koy wax ci yaama neex rek ñëw rek saaga xaste bañuma ko man doom juñ préparé ngir gaynde laa su may xeex ak melentaan rek bett su may waajur kon ñett yi laa leen di jox Ousmane Sonko du yàgg tuuti dootul nekkati chef de l'opposition dañ koy gàddu du yóbbaale mais du dem Ousmane Sonko du falu ci réew mi répété naa ko ba sonn dégg ngeen ko du lu bees mais Macky Sall la pareegul ci nguur yéen ñi ànd ak moom di jouer double jeu régler leen te xam ne nit ñi am nañ information yi benn régler leen te xam ne ki ngeen foog ne day jeexalagul ki ngeen foog ne pare na pareegul lu leer laa leen wax xam nga fu may daanalee suma kàddu Ousmane Sonko ak yéen ñi ànd ak moom cuune weesuwul ànd ak ñi bëggul nga jiite leen bépp coalition day am tur mais Abdoulaye Wade lim préparé moo tax ñu ne yeewi wàllu fii yeewi fële wàllu loolu du coalition ñaar ñu bokk noon bu ñuy dàqee la kii di ko dàqee ngir ànd ak moom kii di ko dàqee ngir rey ko duñ bokk nu ñuy dawee xaw ma nag dégg ngeen ma yeewi day dàqee Benno Bokk Yaakaar ngir rey ko wàllu day dàqee bennoo ngir ñu ànd Abdoulaye Wade noon na danaa jiite libéral yi dineen jiite réew mi 50 ans ci la nekk ndax dana la bett yow mi xam politique Abdoulaye Wade ànd ak Macky Sall déedéet kon dama bugg rek ñu xam ne ataani min allahi wal xajala min asheytaani ñu dal te tey def ndànk li Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu waxoon xabarakàlla mbir yi nekkul fañ ko foog mu ngi fa ko yàlla def Alaaji Habib Touré Daaru Ridwaan mu ne bu pënd bi huree te la ñuy xàmmee naar yeeg pël yi xam ne pënd bee jógoon ne xonq noppaleen boole te yow ndaw bi nga xam ne bu Sonko woot fal woon doo doon ministre doo doon député yow li nga ciy am rek mooy ne Sonko tàcc bu mu la jaral yàq sa àdduna ak sa avenir u doom man de Macky Sall laa faral waaye maa ngi seddaloo yàlla ne amul cër suma xol bi te yàlla bu mu ci musa am cër fii dunya wa uxra ku dut yàlla suma borom yonent yàlla Muhammad Cheikhu Tidiane Baye Niass Cheikh Omar Touré imam Cheikh ginnaaw suma ñaari waajur bugguma ko am cër ci man mën naa ànd ak nit mën naa bëgg nit mën naa koo dimbale mën naa koo jëriñ mais cër ci biir xol bi yàlla rek yonentu bi rek dafa doy ndax fa ma jógee ci yàlla ak yonentu laa jógee ci ñoom laa jëm looloy fulla looloy fayda dangay dégg ñu naan diw dafa am fulla mooy xam cër bi yàlla am ci yow nga jox ko ko am fulla mooy xam lu yonentu xam ko bëgg ko sopp ko topp ci ginnaawam fayda mooy nga jëriñ sa bopp jëriñ nit ñi ñaar yi ngay boole mën a doon dara kon seen xol yi na ngeen ko denc te cërale ko yàlla mbirum àdduna nag koo mun a àndal gis ci sa bopp mu gis ci boppam nga ànd ak moom kon lii mooy li nga xam ne kàddu yi laa bëgg a gaaral leneen li mooy Sénégal mooy réew moo xam ne dangay ñëw sol dara ju rafet sol mbaxane ne sëriñ nga ne li ay am loolu amul doo rus gàcce du la rey askan wi du ñu am fayda ñàkk laa déglu mais ëllëg dañ lay dégluwaat ëpp na fanweeri at ak juróom lu ma ne dana ñëw rek nit du ko weddi boo ko weddeet bu yegsee mu amee noonu wutee naa ak Cheikh Ibrahima Niass ma nekkoon Kaolack élection yi passé mu taxaw ci tànt gàmm kër Alaaji Mod Seynabu war a waxtaan yàlla mu ne yonantu mu ne mu téye micro bi di waat ci yàlla ci yonantu ci Seexu Tijaan ne Pape Demba bi tey mooy gagné départemental Mon Ndiaye Rahma mooy gagné mairie bi waat ko ci yàlla ne bu amul moom bàyyam jurut ko man duma kooku ndax tey fen na Mon Ndiaye Rahma gañewul Pape Demba bi tey gañewul
ay doomam jàpp ma man mi waxoon dëgg dóor nguur gi ne teg lu ba tey procureur waxu ci. mais nag doom ju neex ndeyam la yuuxuwuma fenn oowuma kenn dimbale ma danaa ko fajal suma bopp à ma façon. fenn Cheikh Ibrahima Niass yooyu sa fekk maa ngi dund nit ñi di ko dégg te histoire du ko fàtte te fu ma jàpp salaam ko. man li paase waxaguma lu amul ndax duma ko teg ci askan duma ko teg ci nafsu duma ko teg ci yaama bégal dama koy teg ci li xew ci pay ba ndax ànd nañu ak sëriñ ba mu dugal ñu ci pay bi dañuy dem di ñëw nu mu ñu neexee te sëriñ bi mënu ci dara njabooti sëriñ bi mënuñ ci dara man maa ci mën dara bés bu ma bàyyee li ma ne rek dellu ginnaaw feeg maa ngi ci kaw ci kanam bu ñu xam ne diine du sant du kër diine xam la ak jëfee ci biir jëf gi sellal la sellal sa yéene sellal sa jëf ngir jëmmi yàlla mu tedd mu màgg mi lu dul lii rek du diine wax ji ñàkk na yar ak wax ji du dëgg buñ tegee wax ji du dëgg laa gën a bañ ci wax ji ñàkk na yar. waa ji dañ ko fekk mu toog mu ne ko doo dara mu jóg jox ko kaala na ko mag leen ndokkeel ndax danga ma fàtte ne le sperme la te ci niw laay mujjee kon tiim nit na ko doo dara tagg bu rëy la waaye bu nit ki xamul danaan danga ko xas lii ma wax tagg bu rëy la ndax diine du sant tagg la ci diine lislaam inna akramakum inda allahi atqaakum inna diina inda allahi l islaam kon wax ji li rekk la bu fekkee ne nag yow mi ma doon déglu da nga am cofeel ci man jërëjëf soo ma bëggul ñaanal ma yàlla wax ji bu rafetee ak bu ñaawee juumu ma ndax maa ngi xel nii laa ko bëgg a waxee ni nga koy déggee nag may naa la ko yow sa cër la noo ko déggee rek baax na wa axiru daawaana an alhamdu lillahi rabbil alamin